na ko lu yàgg mënu cee yor ba doon xalifa sëñ Tuubaa soog cee mën a jël ndax lépp moom dama leen kon sëñ Tuubaa ba mu ci jotee it daa wax ne na ma ñëpp jox seeni doom nga xam ne la nit ñooy bari bari téeméer bu ci ne ñi ci ay taalibe bi ëpp ñu ñëw loolu lépp dama leen kon ba tey sëñ Tuubaa kon nag loola monsieur si te dégg ci addina tool yi doon 46 000 hectares loolu ab région nga koy doon te dañ koo xaymaa 45 000 hectares waaye suñ ko nattaatee ba xam nga ba lépp mu yem 58 000 hectares kon nag loola loolu lépp sëñ Tuubaa kon nag yéen ñi nga xam ne ba nga yàlla ko léegi xaw ma woon ne bii danaa mën ba leen ko jox te dañoo ànd fii saatil usra fii saatil usra te dana am kon nag lu dikk nag kon jël nañ ku ci ne li fekk mi ngi koy soxla mi ngi ci la nan fexe rek ba meloo sëñ bi nag donc buñ ko defi projet buñ ko defi lu moderne nan doon ni daan ko ñu doon waaw loolu daal laa